waa boy yow match football lu ci yoonu paa yi. non góor gi match bi ñuy organiser du pour xale yi mag yi ñoo koy football c'est un match de vieillard. booyee xool ma fii sa morom nekk fi de ñun mënuñu football ba suñu testan yi jeex ñu raccrocher les crampons nga ñëwaat fii bëgg ñu wax ay waxu football xanaa koo jël bakkanam ngay wut. non mais góor gi. noppil balaa ma lay fëgg pes 5 heures léegi mu jot jugal ñibbi balaa may tardé beñe yi ak jus yi ci jàkka ji. mais góor gi xanaa xamoo ni match de vieillard boobu képp ku ci bokk da ngay am 1 million. 1 million booy rof ma si liste bi. waa père yow foo jëm ni. Malick mon fils entraînement laa jëm. entraînement. waa sa dàll yu ngand yi nag. Malick mon fils lii technique la sama cuisse yi ak mollet yi laa bëgg a chargé moo tax ma sol ko. ciy père yow jaaxal nga ma de. xoolal dugal si biir nga teg caan bi maa ngi ñëw léegi nga jàmm lewal bu dëgër këcc. ok père xaaral ma sangu teg ko kon. ok mon fils léegi. te man paa bi jaaxal na ma quoi. bu soobee yàlla match de vieillard bi maay takk 10 takk capitaine kenn mënu ci dara jour boobu dinaa tàpp ba Sénégal yépp kontaan bàyyil ma eggali sama test coupeur ba pare rek. waa yow kii du Jackson biiru maafe. Alaaji Mbuluxu comment tu vas. waa Jackson yow lay def ci terrain bi da ngay entraîner léegi. mais bien sûr Alaaji Mbuluxu j'ai commencé les entraînements. très bien Jackson mais loolu lu baax la. dee leen entraîner di génne graisse bi ak suukar bi nekk seen yaram moo gën nga topp mayga yi rek di wër. Alaaji Mbuluxu léegi bàyyi naa mayga. bàyyi nga mayga yow est-ce que mën nga bàyyi mayga Jackson. mais bien sûr Mbuluxu les maygas sont derrière moi. j'ai oublié les spaghettis et pommes de terre. ah bàyyi nga spaghetti ak pommes de terre. mais bien sûr nenu baxal ketchup et pobar j'ai tout laissé. ah loolu de yéex nga ko def. yow Jackson li nga doon dépenser mayga par jour soo ko dajale woon heure bi am nga ay kër. Jackson comme bàyyi nga mayga kay léegi kontaan naa ci yow. loolu moo tax nag dama lay invité reer tey. soxna si ginaar la togg. poulet grillé c'est génial Mbuluxu. entraînement rime avec une bonne alimentation. j'imagine que je vais être en forme avant le match des vieillards. yow da nga bokk match de vieillards yow. mais bien sûr 1 million de francs CFA chacun. xawma 1 million xawma. Jackson man faruma ak yow de. ak sa biiru pétrole bi. mais Mbuluxu pourtant je suis un bon latéral bu mën a wekk bal. tais-toi noppil mu naan latéral. gis nga gars yi ñuy footballal dañuy raye ay mole yu ngand la ñuy yor. mole pain au lait. yàlla nga daanu ci terrain bi rek ñu dëgg la sa biir bi pàcc. mais Alaaji Mbuluxu ne t'en va pas. et le poulet grillé. laajuma la. laaj baa ngi marché. oto bi lu mu gën a ngand xaalis bi gën a bari. waaw. voilà ponkalum oto mi ngi nee di ñëw. mais oto bi rey na ko yow kii dee na. deewaguma. mais xool leen chauffeur bi rek balaa moo daw. booy kon yow yaa ma mbëkk yow. camion yi daal léegi xale yu ndaw yi lañ koy jox ñu koy dawal. waa góor gi d'abord dama lay masawu coono. di jéggalu bu baax a baax. yow booy yow nga mbëkk ma ba pare daw. toog ba heure bi nga ñëw naan yaa ngi jéggalu. mais góor gi noonu rek laa mënoon def. dama yaakaaroon ni da nga dee moo tax ma daw. kon su ma deewoon da ngay daw. góor gi su ma dawul ñu rey ma di su ma doon taxaw ñu may taal.
waa léegi bi nga xamee ni deewuma lu la tere ñëw hôpital seet si ma indil ma ay pomme ak ay banana. góor gi démb ñëw naa hôpital mais dama fekk ngay nelaw. su may nelaw nga xaar ba ma yeewu nga jox ma sama téeméeri junni. téeméeri junni yi lan. yow booy kon lu la fi indi yow kon ñëw indil ma sama téeméeri junni. yow dama la yoreel 500 000 wala danga ma jaawale man la chauffeur camion bi la mbëkk démb fee ci télé bi. waa léegi kon soo mbëkkee nit doo ko détommagé booy jox ma sama téeméeri junni wala ma yóbbu la tribunal. yóbbu ma tribunal nga xool kan la ñuy téye yow nga bàyyi trottoir bi ñëw si digg télé bi di daw ba oto yu mbëkk la ngay wax. waa booy garaawul léegi amul problème comme que sama waa kër faj nañ ma ba ma wér léegi dajaleel ma li nga yor nga jox ma. mais góor gi dëkk bi fan yii dafa dëgër de. booy xoolal bàyyi sa dotoflu bi nag soo lijjantiwul dara teg ko sama loxo duma la baal de. waa baax na garaawul dégg naa la xam naa dinaa fi jaaraat incha allah. waa na gaaw nag na gaaw mag bu feebar xam nga ne dafay soxla xaalis. ok waa maa ngi ñëw dem. waa baax na nuyul ma waa kër ga. waa góor gi waaye man de sama oto camion bi depuis démb mi ngi gendarmerie ñu téye ins bi fi ma war a ñibbi dafa xaw a xëcc quoi. yoroo foofu ñeent fukk nga abal ma paas ba suba. hey yàqu naa oto bi ma mbëkk borom góorgóorlu la maa ngi mooma yam tus yoru ko tus ba tus booloo jeex. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen